assalamu alaykum ma len nuyu sénégal yépp ma len nuyu du nuyu askan yépp di len nuyu ñu dal ci jamm dugg ci jamm genn ci jamm man day sama xalaat bopp da la ram bëgg wax fi actuellement mo sañul de sénégal fiñ toll ni metti metti bo xamné ku mu ñu rek da def musiba waye da muñ top politiciens yi su ko ndofer moy len li gën rafet ñu yedd xalé yi xamné li du dara li aduna rek la après élection yi ku yalla def na gagné alhamdoulillah rabbil alamin ñu fal ci jamm dugg ci jamm genn ci jamm ñu leen di ñaan nak ñen bañu envoyé xalé yi dugg ci al dekk bi du yak suñu dekk bi dekk gi ñoko mom ñokay défar li war moy lenn politiciens yi jarñu top ñom seen bop ñu nekkal rek ñu ko kenn personne ñu nekkal bop dong dong ñu nekkal bu ñu xol sax yeen actuellement ngeen xol ak fi am actuellement les politiciens en entrer sen bir ñi di transhumance di dem di ñew mais parce que ñu nekku ñu intérêt wu dekk bi sen bop lañu nekkal nek ñu ben intérêt sen bop dong dong lañu nekkal mais au contraire nak ñu nak lañu bañu top am ñu ñu suñu devoir moy lenn ñu fexé ñu organiser wu dafa suñu dekk ñep nek ci jamm ak salam ku ñu votel ñu xam nañu lañu votel suñu votel nga xam dem yalla daf na gagné wu mais fañ rek ñi xam na mo gagné ñu bañu envoyer suñu doomi ci all bi ci tali bi ñu resen bop ñu leen ñaan ngir la gën yeen politiciens yi ngeen dugg ci jamm gën ci jamm ñu jël ci jamm ñu élection élection lande matin ñep xey dem liggéey ci ñu nak ma nak sama xarat lor la am leen lu mu leen wax Macky Sall dañu bëgg rek mu falo parce que Macky Sall né do bandum sama mbokk la tuk lor la dañu bëgg mu falo yalla na jam kanam limu nara falo yalla na ko jik waaw ko jogori lamade ko kadi yo Allah won nafa makko parce que commune koreji eh né do bandum ala mo wadanta soda bandum Macky Sall Allah ya gaño e ngol do kadi Allah ya gaño e ngol do kadi eh bato kod mi non sa day yilo kam yilo mi bato bato jola eh be de hay dara non mi ala bato jola kod mi Allah ya waw ko mbatta ko kura kam gila farida ha joni kura mankan e min jetti Allah ndiyam dam kam be de andi ko tiwoji di bonno ko dum wadi tiwoji di ne fewnde de be dande so tiwoji di moji tan ndiyam kadi artat eh yo Allah wada sagoma yo Allah walle e ko mbatta ko eh emin weltenima emin juurima gasi Macky Sall yal na nga dem kanam liñuy taal dekk xalé liñuy taal dekk bi du yoon parce que buñu taalé dekk bi seen dekk lañu taal seen dekk lañu taal seen dekk lañu yaq parce que buñu taalé dekk bi ñom ñi nekk ci nguur bi ah seen dom nekkul ci taal seen dom nekkul ci boyal seen dom nekkul ci xamba ñi nga xamne doomu ba do lay rek ñoy xam ba ñoy taal waaw ngir yalla ak yonent bi nañu bayyi dekk bi sedd ki waral falu bu falo ñi bayyi ko mu falo jamm bu waré jeex mu jébal leen ko jamm comme ni sengor defoon ak ki Abdou Diouf de nga xam nga sengor dafa falu jox Abdou Diouf falu jox Abdou jox Ablaye Wade ñom tay dañ ko bayyi nonu bu jeexale rek dina randu waaw xulo bi ak ngaayo bi yep matuko waaw ñi ba xalé yi ñi wutal leen fu ñuy liggéey bo déggé agressé agressé yu bari yi yep xalé yi ñak fu ñu liggéey xalé bu ñu leen wutalon fu ñu liggéey té jànxé yi di liggéey dañu xamné ñi liggéey duñu jaam dañu bayyi kër dem ci këru jaamburi di liggéey